parce que yow sa yéene bopp nga bëgg doxal ci wàllu sëriñ bi waaw kon kuy sa kilifa léegi yow yaay kilifa sëriñ bi ah yow yaay kilifa sëriñ bi kon yow kuy sa kilifa mais toujours sama philosophie principe bi ci ëpp solo mooy lu ma concerné wul rekk concerné wu shahidallah xam nga lu ma concerné wul concerné wu ma Serigne Babacar bu ma meelewul woon ci demam du ma yëg sax ndax génn na àdduna walla te moo xam ko waaye moo ma ca meele te it wan na ma ni mane naag boroomam ndax lu ca mësa diis mësuma ko yëg te loolu mooy xikma alxikmatu dallatul mu'min loolu mooy xikma soxna mul xayri si daf ma ni góor gi wàccoon ak yow parce que luy tax ñuy bàyyi doomu soxna rek def nga ko te tey lay la njaboot ci gën a sopp mu ni ma góor gi jóge na fi tabarkalla ñu teg ci lu néew nga def parti politique ñu def élection ya ñu ne gagné nañu la te yi ñaar bu ci ne daan na tax nit ay walla rem bàyyi ko ñu teg ci tuuti ñu arrêté la man mii ci suba ba léegi maa ngi ci prison bi bëgg a dugg pour fekk si la awma fu ma jaar ndax mbooloo mu ni ma kon góor gi wàccoon na ak yow mu ni ma kon Serigne Babacar wàccoon na ak yow te loolu moo am